salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV. salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba. Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani ala maahin maal absa wa safar. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله تعالى وسلم وبارك على سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه وخديمه lii mooy dénkaaneb sëriñ bi mu dénkoon sëriñ Abdourahman Lo dem tudde ko Fathul Mannaan fi jawaabi Abdirahman dana ko firi fii ci wolof di mag ñi aadawoo firee mooy benn baat bu ne ñu ber ko firi ko a'uudu billahi min ash-shaytaani r-rajiim bismillahi r-rahmaani r-rahiim wa sallallahu ta'ala wa sallama wa baraka ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa alihi wa sahbihi wa xadimihi lii mooy dénkaaneb sëriñ bi mu dénkoon sëriñ Abdourahman Lo dem tudde ko Fathul Mannaan fi jawaabi Abdirahman dana ko firi fii ci wolof di mag ñi aadawoo firee mooy benn baat bu ne ñu ber ko firi ko door a wax ne maxnaa mi nangam la bismillahi fii la tàmbalee suñ bi dafa tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim bismillahi maa ngi tàmbalee ci turu yàlla arrahmaani yàlla mi aji xéewal xéewal yu dijj yi arrahimi yàlla mi aji xéewali xéewal yu sew yi bismillahi rahmaani rahim mooy maa ngi tàmbalee ci tur yàlla mi nga xam ne moo xéewal xéewal yu matale yi moo xéewal xéewal yi jagoo ci ñenn ñi bu la neexee ni moo xéewal xéewal yu dijj yi bu la neexee ni moo xéewal xéewal yu sew yi bu la neexee ni yàlla mi nga xam ne moo xéewal xéewal yi àdduna yi tam daj ñëpp ba ci ñi koy mooy ak weddi sax te jagleel ca àllaaxira xéewal ña gëmoon kese yam ca salla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla xalaa sayidina ci sunu sang muhammadin muhammad wasallamate mu dolli ko wóolu tasliman dolli wóolu bu la neexee ne wasallamate mu musal ko tasliman ak musal yàlla na yàlla dolli teraanga yonent bi dolli ko jàmm ak barke mook ay mbokkam ak i saxaabaam wala xawla amul benn xeetu pexe buy tee mooy wala quwwata amul benn xeetu kàttan buy tax a topp illa billahi ndari muy nekk ci yàlla al ali yàlla mi aji kawe al azimi yàlla mi aji màgg la xawla wala quwwata illa billahi mooy jaam day amul pexe mu mën a jàpp ba du mooy amul kàttan gu muy sukkandikoo ba topp na yàlla bëggee lu may yàlla ko koy may rek waaye jaam moom amul pexe amul kàttan raditu gërëm naa billahi ci yàlla rabban muy buur wa bil islaami gërëm naa lislaam diinan muy diine wa bi muhammad gërëm naa muhammad nabiyan muy ko ñu solo wa rasulan tey ab yonante soo ko dee firi firi wolof da ngay wax rabban mbir mu muy buur ak diinan mbir mu muy diine ak nabiyan mbir mu muy ko ñu solo wa rasulan tey ab yonante maanaam sama xol sedd na ci doon gi yàlla doon sama boroom sama xol sedd na ci doon gi lislaam doon sama diine sama xol sedd na ci muhammad sallallahu alayhi wa sallam ni mu doone ki yàlla yónni ci man ak ci ñëpp salla yàlla na dolli tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom wa ala alihi ak ñoñam ak ca ñoñam ay bokkam yi ko gëmoon rek wa sahabi ak ay sahabaam wa sallama te mu dolli leen wóolu tasliman dolli wóolu te tudd yonante bi daal julli ci moom rek ñaanal ko yàlla dolli ko salaatu ak salaamu mook mbokk mi ko gëmoon ak mboolem saxaabaam ya alhamdu xeeti cant yépp lillahi aj yey la ñeel yàlla allasi yàlla mi nga xam ne nabbaxa yeena ahla saadati ñooñ texe min nawmil xafalati ci nelaw yi càggante wal jaxli ak réer wal isyaani ak moy wa axraahum te mu xiirtal leen bi talabi tawaabi ci sàkku ab yool
wal mardaati ak ngërëm wal xufraani ak njëggal neena mi ngi tàmbalee ci sant yàlla mi nga xam ne ñamu namm ci ñoom texe day te leen a teel a yee ba ñu yeewu jar daal di soreeg càggante soreeg réer soreegu mooy mu daal leen di xiirtal ci sax ci sàkku tuyaaba ak sàkku ngërëm ak sàkku njëggal tumma salaatu topp dolli teral wa salaam ak dolli wóol abadan faw xalaa man yàlla nekk ci ka nga xam ne an xadanaa xeet li nanu minal xusraani ci perte wal xirmaani ak xañ yërmaande xataa salak ba mu sóob binaa ci nun ba yaan aw yoon yuddu xilu naa wow danañu tàbbal aljinaana ci àjjana ya wa yu najjiinaa tam ni musal minan niiraani ca sawara ya waxala ali ak ci ñoñam wa saxabi ak ay saxaabaam alfursaani ña di ay gawar wa man ak képp koo xam ne tabi'ahum topp na leen bi ihsaanin ànd ak rafetal ilaa yawmi diini ba bis penc minal insi ci mboolem nit ñi wal jaani ak jinne yi gannaaw sant yàlla daa wax ne maa ngi ñaan yàlla mu dolli teraanga ak jàmm kii nga xam ne moo nu xettalee ci lépp luy xeetu perte génne nu ca ak lépp luy xeetu ñàkk yërmaande dal ñuy sóob ci yoon woo xam ne buñ ko toppee moo nu yóbbu àjjana moom yoon wi sorilal nu sawra musal nu ca kon yàlla na ko yàlla dolli teraanga ak jàmm moom kooku le te mooy Muhammad ak mbokk mi ko gëmoon ak saxaabaam yu baax ya nga xam ne ay gawari lislaam lañu woon képp koo xam ne sax yaa ngi jéem a topp ci ñoom di rafetal ba bis penc rek muy nit muy jinne yal na yàlla dolli la salaatu ak salaamu amma baadu daal gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi nag fa innaka naka yow ayyuhat tilmiidu yow dongo bi sa altani laaj nga ma an aktuba ma bind la ka ñeel la wasiyatan ab dénkaane tan tafion boobu da nga jariñoo bixaa ca moom fi sirri ci lu nëbbu wal jahri ak ci lu bir wata dafa amata ngay jiñe bixaa ci dénkaane bi xan ka ci sa bopp maka ida sheytaani pexey seytaane fa ajabtuka te ma tontu la ila dalika jëm ci loolee baxdal istixaarati ci gannaaw def listixaar xataa wadaatu ba ma tëral lakka ñeel la nubdatan ab dog toxon yi boobu dana doylu loo xani ustaaz yi walis di wuti ab ustaaz wal anis ak aji wettali watan faamu ko te mu lay jëriñ insha Allah dem soob na allahu yàlla anta yow ci sa bopp fi dunya ci àdduna wal axirati ak alaxira wa kulla man ak képp koo xam ne raxiba xemam na fiihaa ci moom min am zalika ci say moroom dane gannaaw sant yàlla julli ci yonante bi yow dongo bi Abdourahman Lo da nga maa ñaan moo bindal la dénkaani boo xam ne da nga ca mën a jariñu biir ak biti da nga ca mën a fekkale sa bopp mboolem pexey seytaane gannaaw bu ma defee listixaar nag te listixaar ci sunna moom mooy julli ñaari ràkka teg ci jàng duxaawul istixaara gannaaw ba nag lu yàlla jëmale sa xol rek nga xam ne loolu gën ci yow bu ne gannaaw bu ma defee listixaar nag laa taxaw ci tontu la moo tax defal naa la ab dog boo xam ne man nga cee jàpp doy na la sëkk du jar ngay wuti benn ustaas bu lay jàngal doy na la wéttal tam du aajo ngay wuti ku lay wéttali te mu ne ko dog bii de dana la jariñ ci àdduna ak alaxira képp koo xam ne am na ci bëgg itam ci say moroom dog bi dana ko jariñ àdduna alaxira wa sammaytuha tuddinaa ko nag bi fathil mën naa ni ci ubbik yàlla mi di xéewale kat fii jawaabi Abdirahmaani ci tontul Abdirahmaan wallaaha te yàlla dong taxalaa kawe na asalu laay ñaan ay yajxalaha mu def ko xamalan muy jëf saalihan ji aji yow xaalisan te aji sell mutaqabbalan tey lu ñu nangu wa an yajxalaha ak mu def ko sababan muy sabab li najaatinaa ñeel sunu mucc ndax nu nun wa ant ak yow min shuroori dunya ci ay adduna wal axirati ak alaxira wa kulli man te sabab mucc képp koo xam ne raxiba xemem na fiihaa ca moom bi jaahi sayidina ci darajay sunu sang muhammad salla yàlla na doolu tedd nga allahu yàlla alayhi ci moom wasallama te mu dooli ko wóolu wa billahi te ci yàlla képp taxalaa kawe na astainu laay sàkkoo dimbandiku wa iyaahu te moom dong arjo laay yaakaar wa axaafu te may ragal faxultu te ma tàmbali wax lii da ko wax ne ko dog bi ma la defal dama ko tudde fatxul mannaan fii jawaabi Abdirahmaan maa ngi ñaan yàlla nag mu def ko muy jëf ju sell ju mu nangu te mu defal nu ko nun ñëpp man ak yow ak képp ku ci amuk bëgg rek yàlla def ko muy sun jaaruwaayu mucc mooy nu amee ci mucc
ci lépp luy ay àdduna ak alaxira yàlla na ko yàlla def ci darajay sang bu baax bi muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mu ne nag yàlla dong laay dimandikoo yàlla dong laa yaakaar ak ragal sama ragal weesuwul yàlla sama yaakaar weesuwul yàlla maa ngi wax na kon tàmbalee ci lii mooy uusika danaa la dénk wa nafsi ak sama bopp bi taqwallahi ci ragal yàlla al-azim bi aji màgg li annahu ngir naka moom afdalu kulli shay'in moo gën lépp lëf moo gën lépp lëf moo gën mbir mu mën di doon am na yax bu def afdalu min kulli shay'in waaye maxnaa mi du soppiku mu ne ko li ma la njëkk a dénk te saa bopp laay ci jiital mooy ragal yàlla ndax ragal yàlla moo gën lépp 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 wa fi shuduril adkaari nekk na ci shuduril adkaar li cheikhina ñeel sunu sëriñ siid yëpp nil muxtaar radiya yàlla na doole gërëm allahu yàlla xan walis ko waxaan naa teel nanu yàlla gërëm bi ci dara jaam nekk na ca mu ne annal fawaida naka njariñ ya boo ko defee tàmbalikaay la nga ne innal fawaida naka njariñ ya fil xaqaidi nekk na ci pas-pas ya wa anna taqwa ak naka ragal yàlla boo defee fee innal fawaida nga def fii wa inna taqwa ak naka ragal yàlla it rasu kulli xikmatin mooy njëlbeenu bépp xikma wa jimaaxu kulli xayrin te mooy nosub yépp yiw wa ni amat ak xéewal fa man araada ku bëgg alxilma xam-xam fal yattaqi na ragal allah yàlla wa man araada ku bëgg al risqa wërsëg fal yattaqi na ragal allah yàlla wa man araada ku bëgg an najaatu mucc fal yattaqi na ragal allah yàlla wa man araada ku bëgg an yakkoona mu nekk akraman naasi di gën a tedd ci nit ñëpp fal yattaqi na ragal allah yàlla intaha mat na jële ko ca sudurul adkaar mu ne ko Cheikh Siid Jël Muxtaar wax na ca téere boobu ne lii tax a jariñu day mooy pas-pas rek am pas-pas daal mooy tax a jariñu waaye loo amul pas-pas loo amul pastéef doo ci jariñu mu ne itam ragal yàlla day moo nekk ci bopp bépp xam-xam bu am njariñ maanaam xam-xam bu am njariñ bu ne ci ragal yàlla lay bàyyi ko moo tax suñu borom ne wattaqullaha wa yuallimukumullah bépp xam-xam boo xam ne am ta ragal yàlla rek boobu ak xam nekku fa mu ne itam ragal yàlla ëmb na wépp yiw ëmb na gépp xéewal ku bëgg xam-xam na ragal yàlla ku bëgg wërsëg na ragal yàlla ku bëgg mucc na ragal yàlla ku bëgg a nekk di ki gën a tedd mboolem nit ñi maanaam ku bëgg a doon ki gën a tedd ci mboolem nit ñi ba tey na ragal yàlla fa in xulta ne wax nga ne fa bayyin biralal lanaa ñellu ak taqwa ragal yàlla xataa na'lamahu ba nu xam ko xultu ma ne la i'lam xamal ne anna taqwa naka ragal yàlla anna taqwa naka ragal yàlla xibaaratun aw waxin la wala aw firiwiin la xan imtisaalil awaamiri walis topp ndigal ya wajitinaa bi nawaahi ak moytu tere ya laa xaw fi balaa illaahi du ragal balaa bi yàlla wa xadaabihi ak mbugalam maxal israari ànd ak nuuru xala zambi ci bakkaar kama yazunnuhu ni ki mu koy jorte baadu sufahaa i lenn ci way desee di allazina ñi nga xam ne xarrahum war na leen iblis allah yi nu ko di ku ñu rabu ndax taraa da ngay gis baadahum lenn ci ñoom yaqulu muy wax ne indi naka man xaaifun aji ragal laa min zulmatil qabri ci la ndamuk bàmmeel wa dayqihi aku xatam wa xadaabin naari ak mbugalu sawara wa fitnatiha ak fitnaam wa alamil mawti ak mettitu dee wa sakratihi ak sukuraatam moom dee maxal israari ànd ak nooru xalal kabaayiri ci bàkkaar yu mag yi kan nazari ni ki xool ilal ajnabiyati jëm ci jaamur bu jigéen wal kasibi ak fen wal xiibati ak jëw wa kasratil fuduli ak barik ay caaxaan dañ bi ne dongaam bi Abdourahman Lo soo ma ne leeralal nu ragal yàlla ba nu xam ko ndax loo xamul doo ko mën a topp sëñ bi ne ma ne ko xamal ne ragal yàlla day mooy nga taxaw temm ci lépp lu mu digle nga def ko kem sa kàttan lu mu tere bul ko jege te def geeg bàyyi gi yëpp yàlla dong tax waaye kat bul def na ragal yàlla mooy jekki di wax naa man day ni ma ragali balaa bu yàlla mbaa ni ma ragali mbugalam ba noppi nag téewu laa sëgg ci bàkkaar yi te mu ne loolu kat ñenn ñu desee di ñu noonu la ñu def da ngay gis ko naa man day ni ma ragale dee ak sukkuraatam ni ma ragale bàmmeel ak ni mu xatee ak ni mu lëndëme ni ma ragale sawar ak ni mu waxee ni moom la ñànge te neen lépp kat loolu muy wax du ko tee nóor ci bàkkaar yi mel ni du ko tee di xool jaambur bu jigéen bu wër ta xool du ko tee di fen du
ko tee di jëw du ko tee di bari ay waxi caaxaan yu amul njariñ te fa in xolta de wax nga loxoo ñeel ko ne ko haza lii xaraamun aji araam la xaala mu wax la ka ñeel la ne la haza lii kat laa yaqdiru du àttan ahadun kenn ay yatrukahu mu bàyyi ko li anna jami'an naas ngir naka mboolem nit ñi yafa'alunahu danañu ko def ma annahu ànd naka moom law xushira doonte pangee foon na maanaam dajalee foon na jiital annaas nit ñi illa naari jëm sawara laa yasurruhu du ko bégloo ay yejju tamit mu daje maxum ànd ak ñoom fil xasaabi ca bëggal ga bal li fi nekk yesoo uxoo dana ko naqari daalika loolee kulla tarxatin gépp ko naqari nee na soo ne ko waaye ji lii kat yàlla da koo araamal mu ne la ah lii kat moom mu ne su koo bàyyi ni ki xool ab jaamuru mbaa jëw mbaa fen mu ne ko yooyu moom mu ne su koo bàyyi nee na boo ko ne bàyyi lii mu ne la yooyu mu ne su ko bàyyi ndax ñëpp koy def te mu ne kat moom yi wax naa mënu ma ko bàyyi ndax ñëpp koy def suñ jiitaloon ñëpp jëmee sawara du bëgg a bokk ci ñëpp ña du bëgg a bokk ci ñooy ñu jiital jëmee sawara déedéet kon ndegam bëggul ñi koy def bu jëmee sawara mu ànd ñoom jëm sawara kon bu ñu def loolu itam na ko moytu moom bañ koo def wala mu yadrite du xam ne àndal maasiyata naka mooy ka moom noo atul lu ñu tere la xaraamun te aji araam la xalat moo xam néew na aw jàllat wala mu dijj wala yu jaw wiisuxaa tayit du ko daganal kat isdihaamul xalqi raj loog nit ña alay xaa ca moom mooy ga wala ci maaxoom du caageen seenu dajaloo fii xaa ca mooy ga bal li fi nekk kama kaanat naka mu nekkee woon rek saqilatan di aji diis indallaahi fa yàlla fi zamani jamono ba al awali bi aji jëkk rek kazalika naka noonee kaanat la nekk ilal aana ba léegi suñ bu ne moom dañu xam ne mooy yàlla moo seet ne lii aaye naa ko araamal naa ko moo xam lu néew la moo xam lu bari la moo xam lu dijj la moo xam lu sew la te yàlla moom bu xasee araamal dara ñëpp maasa ci di ko def du tax moo yef ca moom nam diise woon fa moom rek naka jekk ca ba mu koy door a araamal loolu diise moom ci noonu la diise ci moom ba léegi ci jamono jii wa yàlla moom la mu xas diisal na ko faaw la mu xas woyefal na ko faaw te mooy yàlla nag moom yàlla da koo diisal faaw kon nit ñi maasa ci di def nangam du tax loola woyof fa yàlla walakin waaye nag al musiba ma ida mat ndeem matale na rek xënat mu daal di woyof mu ne waaye day def ne dara lum ñaaw bu ko ñëpp dee def mbaa ñu bare bari maasa ci rek mu mel ne daa woyof te fekk na kat la ci ñëpp maasa rek tax waaye woyoful moom fa yàlla moo tax waddat siiw na maanaam sopp na azaniyatu aji njaaloo ja an ci boo xam ne law ta koonu doonte dafa nekk an nisaaw jigéen ña kulluhun na képp ci ñoom yees nii na di njaaloo li wax fii na ngir ñu làq fadixataha gàcceem lim la wax ne la musiba mooy dara lum bon su xasee daj ñu baree bari mooy ñëpp di ko def daanaka day mujj woyof mooy gis nga ne fi mu toll loolu tax na jigéen ci njaaloo bu sañoon jigéen ñëpp di njaaloo ne moom ndax menn moom dong bu ci wéetee ci njaaloo ga day xat am gàcce waaye bu ñëpp dee def na muy def rek su boobaa du amati gàcce du ci xatati wa kazalika naka noonu alxaalimu aji xam ja aljaayiru jay aji jeng laa yuhibbu du sopp alxulama way xam ña alxaamiliina ña di way jëfe seen xam-xam ba tey nee na boroom xam-xam boo xam ne jubut bu sañoon boroom xam-xam yépp dañuy jubati ne moom ndax bu ñëpp jubatee ne moom du amati gàcce du wéetati ci gàcce ga itam waaye nag su fekkee ne moom ñu bari ci boroom xam-xam dañu jëfe mel moom rek ba am kenn ak ñaar rek di dëng ci boroom xam-xam yi loolu day daal di doon gàcce ci ñoom ñi nga xam ne ñoo dëng kon nag nga seetlu ne bul gis dara rek ñu bari maasa ca mbaa ñëpp maasa ci tax nga ne aayatut da ngay seet ba xam lu yàlla aayal la ak yonante bi wala yàlla yonante bi aayaluñ ko nga doon a xam ne nag loola aay na mbaa aayut fa law lam yakun doonte nekkutoon fadlul muttaqina nga ne lal way ragal ñi yàlla illa qawlaxoo nari waxam ba taxalaa kawe na ne xudan ak jubla moom alquran lil muttaqina ñeel way ragal ñi yàlla la kaana kon mu nekk kaafiyan di aju doy mu ne ku leen xamal ne ragal yàlla lu màgg a màgg la mooy ba suñu borom ne alif laam miim daalikal kitaabu laa rayba fii te caa teg xudal lil muttaqin ba suñu borom ne alquran mi mooy dëgg-dëggi téere te caa teg ne moom day way ragal ñi yàlla danañ ci gindikoo xam nañuy amee ak njub xam nañuy déggoonteeg seen borom ba am ngërëmam mu ne loolu tegtal ne kon ragal yàlla lu màgg a màgg la ndax alquran ni mu màggee bu ne way ragal ñi yàlla ñoo cay jube ñoo cay jëriñu loolu ko wane ne ragal yàlla lu màgg màgg la
tuma inna li taqwa topp naka ñeel na ragal yàlla talaasa maratiba yetti daraja kama fil ibris naka mu nekk ci ibris lil yadaali ñeel yadaali radiya yàlla dolli gërëm allahu yàlla xan walis ko wa nafaxanaa te yàlla na nu jariñ moom yàlla bi ci darajaam mu wax ni al ula daraja bu jëkk bi at tawaqi moo di wattandiku xanil xadaabi walis bool ga al muxlidi gi aji beelal bi tabarri ci ak dañtalu mina shirki ci bokkaale waxtaaniyatu ñaareel bi ak tajannubu moo di sori teet mooy sori rek an kullima walis lépp loo xam ne yu atteemu day bàkkaaru loo min xawlin ci wax aw fi'lin wala jëf xata saxair ba sax bàkkaar yu ndaw yi waxuwa moom nag at taqwa mooy ragal yàlla sharxan ci yoon wa taalisatu ñetteel bi ay yatanazaha mooy mu sell mooy mu sori xamma walis lépp loo xam ne yushxilu day gàllankoor shirrahu mbootam moom jaam bi xanil xaqi walis yàlla wa yatabattala te muy beddiku te muy dogu ilayhi jëm ci yàlla bi shara shirihi ci léppam bi shara shirihi daa am maanaam bi kulliyatihi wa huwa moom nag at taqwa mooy ragal yàlla ga alxaqiqi yi ngay ko jug dëgg-dëgg al matlub ga di buñ sàkku fal ula daraja bu jëkk ba qawluhu ta'ala mooy wax yàlla bi mu ne wa alsamahum te mu waralal leen wala te mu taqalee ñoom kalimata taqwa baatu ragal yàlla te mooy laa ilaha illa allah wa thaniyatu ñaareel bi qawluhu ta'ala mooy wax yàlla ba mu ne walaw anna ahlal qura doonte naka ñuñ dëkk ya amano gëm nañu yàlla wattaqaw te ñu wattandiku lépp lu ñu war a wattandiku la fataxna alayhim barakatim min as-samaa'i wal ard walakin kazzabu fa axadnahum bima kaanu yaksibun moo ca topp wa thalithatu ñetteel bi qawluhu ta'ala mooy wax yàlla bi mu ne yaa ayyuhal lazina yéen ñi nga xam ne amano gëm ngeen day ittaqoo ragal leen allah yàlla xaqa tuqaatihi dëgg-dëgg ak ragalam intaha mat na bàyyi ko ca foofee ñu ko jële woon dafa wax ne ragal yàlla ci boppam dafa def ñetti degré mooy ñetti daraja bi ci njëkk moom mooy nga ragal yàlla ba bañ koo bokkaaleeg dara wéetal koo xam ne moom dong mooy yàlla te loolu mooy tax a mucc ci sawara ndax képp koo xam ne bokkaaleel na yàlla moom bañ koo wéetal boo bàkkaar yàlla du ko jéggale faaw rek kooko dem sawara maanaam bàkkaar yi dafa def ñaari xaaj am na bàkkaar boo xam ne yàlla du ko jéggale ci lu may tuub te mooy bokkaale googule wa man yushrik billahi faqad harrama allahu alayhi aljanna wa ma'waahu nnaar bàkkaar bu bokkut ak boobu nag mënees na koo jéggale ci tuub ba tey suñu boroom mën na koo jekki-jekki jéggale te fekk na kooku sax tuubu ko ñaareel bi nag nee na mooy bi nga xasee gëm ba wéetal yàlla ba noppi nag nga sax ci lépp lu yàlla aaye nga xam ne ko def am bàkkaar muy wax muy jëf ba bàkkaar yu ndaw yi sax nga sori ko loolu nee na li ci ëpp sax buñ tuddee at taqwa moom lañ ci ëpp a jublu sax bi ko ñetteel nag moom moo ci gën a kawe mooy nga jeex ci yàlla tàkk ba nga xamee ne sa lépp day sori lépp lu bokkut ak yàlla da ngay dogu wér jëm ci yàlla ba sa biir ak sa bitti lépp di ragal yàlla ak topp ko ak bëgg ko ak wut ko rek nga xam ne daal ni nga xam ne moom la sa saahir sete ci sori jëpp wax ju yàlla gërëmut ak jëf ju yàlla gërëmut sa biir itam muy sa xol ak sa pas-pas ak sa biir ku ko jeex moom it noonu lay mel boobu nag mooy bi ci féete kaw te gën cee jafe moom la tasawuf di jàngale daraja bu njëkk bi nee na suñu borom junj na ko ci bam ne wa alzamahum kalimata taqwa ndax kalimata taqwa mooy laa ilaha illallah daraja ñaareel bi suñu borom junj na ko ci bam ne doonte ñooñ dëkk ya gëm nañu te wattandiku lañu war a wattandiku muy lépp lu neexul yàlla kon day daan leen ubbil barke yi asamaan ak suuf muy daan wàcc ndox mi bàyyi ko ci asamaan suuf si saxal fépp doon naataangi ak xéewal ñetteel ba nag mooy bam ne yéen ñi nga xam ne gëm ngeen kat na ngeen ma ragal dëgg-dëggi ragal googu nag mooy li nga xam ne moo jafe lool mooy ñi nga xamee ne sa kaw fexe nga ba mucc ci wax ju yàlla gërëmut ak jëf ju yàlla gërëmut nga fexe sa biir itam muy sa xol sa pas-pas sa yéene sa lépp mel noonu loolu dafa jafe-jafe ba neeñ moom la suñu borom woyofale ci fattaqullaha mastata'tum ragal leen ko na ngeen ko mëne ndax dëgg-dëgg ragal gi ñenn ñi rek la ko yàlla jagleel waaye ñëpp mel na ne mënuñu ko wa fil xadis nekk na ci hadis mu ne alkaramu tedd nga at taqwa mooy ragal yàlla wa fassarahu firi na ko ba'dul xulamaa yi leen na ci way xam ñi fa qaalate mu wax ne maanaam loolu daay
fa qaalate mu wax ne maanaam loolu mooy ànnal karama naka tedd nga laa yaxsulu du am fil mar'i camsi mooy nit ki rek illa ida kaana dara neem nekk na taqiyan di aj ragal yàlla yajtani bu dana moytu ashubuhaati lantiya wa yafirru tam yu daw minal mahzuraati ci mboolem ya ñu tere wa yakunu tey nekk fii ci moom almakaarimu teraanga ya addiiniyatu ya ko jug diine wal axlaaqu ak jikko ya assaniyatu ya aji yëkkatiku wa shiyamu ak jikko ya alxasanatu ya aji rafet hadis ba nee na alkaramu attaqwa maanaam dëgg-dëgg teraanga daal mooy ragal yàlla mun na ñenn ci borom xam-xam yi firee ko ne maanaam loolu mooy daal balaa kenn am teraanga dangaa nekk ko ragal yàlla di moytu lépp lu lënt di daw lépp lu ñu tere fexe ba lépp luy teraanga ci wàllu diine ak lépp luy jikko ci yëkkatiku ak lépp luy melaw rafet rek ci wàllu diine nekk ci yow waqad awsaa dénkoon na annabi yonante bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam rajulan waay fa qaalate mu wax la ñeel ko ne ko xale ko dénk naa la bi taqwallah ci ragal yàlla fa innahu naka moom jimaahu kulli xayrin mooy nosub yépp yow waxale ko dénk naa la bi zikrillah ci tudd yàlla wa tilaawatil qur'aan ak jàng alqur'aan fa innahu naka moom nuurun ak leer la laka ñeel la fil ardi ci suuf wa zikrun te aw tur la laka ñeel la fi samaay ci asamaan wax faz te na nga wattu lisaanaka saw làmmiñ illaa min xayrin dara ci aw yow fa innaka naka yow bi ci loolu kat taxali bu ngay note a saytaane mu ne yonent bi day sallallahu alayhi wa alihi wa sallam mas naa dénk benn waay ne ko dénk naa la nga ragal yàlla ndax ragal yàlla kat moo am wépp yiw mu ne koy dénk naa la ngay sax ci tudd yàlla ak di jàng alquran ndax loolu boo ko dee def da ngay am leer ci suuf si am aw tur ci asamaan da ngay am leer ci suuf am aw tur ci asamaan da ngay sàmm saw làmmiñ lu may ci lu baax mooy saw làmmiñ bul ci wax lu may lu baax loolu boo ko defee not nga saytaane mooy daal nga saytaane te saytaan loo mën a jekku mukk fa in xulta ne wax nga ne maa kayfiyatum tisaalil awaamiri lan mooy melaw topp ndigal ya wajjitinaa bin nawaahi ak moytu tere ya xultu ma ne la faalam xamal ne anna daalika naka loolee kat laa yumkinu du jàpp ni li xam di ñeel ab jaam illaa baada maarifatihi ndare gannaaw ak xamam maa la nga xam ne amarahoo digal na ko rabbu foo boroomam bi ci moom wama ak la nga xam ne naxaahu tere na ko xandu walis ko te wal maarifatu xam nga it laa tunaalu defu ko am illaa baada taallumi ndare ci gannaaw xamlu xaaliban ci li gën a bari wali daalika ngir loolu wajab war na xalal xam di ci jaam bi ay yuqaddima mu jiital ak taalluma xamlu xalal xibaadati ci jaamu yàlla sëñ bi ne Abdourahman Lo soo ma laajee ne ma waaw nu ñu toppi ndigal yi bàyyi tere yi ndax nee nga ma kat topp ndigal bàyyi tere mooy ragal yàlla sëñ bi ne ma ne ko loolu kat balaa mën a am dangaa xàmmee la yàlla digle ba mën koo topp xàmmee la yàlla tere ba mën koo baax te xàmmee gi yooyu yaari li ci ëpp moom des koy jàng rek dëgg la sax xam-xamu baatin moom yàlla dana koy jekki-jekki yenkiwal nit waaye daa mel ne xam-xamu shariha muy xam-xamu zahir moom li ci ëpp des koy xamlu rek teewul nag am nañu ay wàlliyu am na ay benn ci nit yàlla ñu yàlla jekki-jekki xamul sax xam-xamu shariha boobu te jànguñu ko leen loolu moo tax mu ne kon nag jaam bi daa war a jiital xam lu njëkk xam la ko war door a dugg ci futtiku ci jaamu yàlla wa fil manhaj nekk na ci manhaj li cheikhina ñel sunu sëriñ wa qudwatina ak sunu royteef al-Ghazali te mooy al-imam al-Ghazali radiya yàlla na doole gërëm allahu yàlla an walis ko waxaan te yàlla na doole gërëm bi ci darajaam amin nekk na ca maa loo xam ne lafzuhu baatam ba moo di lii moo di waalam na nga xam ne àndal ilma naka xam-xam wala xibadat ak jaamu yàlla jawharaani yaari wurus lañu wala yaari cosaan lañu li ajlihima ngir ñoom ñaar rek kaana la amee kulluma lépp li nga xam ne taraa danga ko gis wa tasma wa te nga koy dégg min tasnifil musannifiina ci taalif way taalif yi wa taalimil muallimina ak jàngalek way jàngale yi wa wa'zil waahidiina ak waarek way waare ñi wa nazarin nazirina ak seetantaluk way seetantal ñi bal li fi nekk kay man nga ne sax li ajlihima ngir ñoom ñaar unsilat la wàccee fe alkutubu téere wa ursilat te yónnee fe ar rusulu yonante bal li fi nekk man nga ne li ajlihima ngir ñoom ñaar xuliqat la sàkkee fe mooy la bindee fe asamawaat asamaan yi wal ardu ak suuf si wa ma ak la nga xam ne fiihima nekk na ci ñoom ñaar
minal xalqi ci mbindeef yi mu ne alimaamul Xasaali ku baax la wax na ca téere ba ñuy wax manhaj neex na la wóor ne xam lu baax ak li ko def mu ne wax na ca ne xam lu baax te di ko def ngir yàlla ak xam lu bon te di ko moytu ngir yàlla yaar yooyu mooy xam ak jaamu yàlla nee na yooyu yaar xamal ne lépp loo gis yaar yooyu ko waral loo gis ñi taalif ko mbaa loo gis ñi jàngale di ko jàngale mbaa loo gis ñi waare di ko waare mbaa loo gis ñi seetantal di ko seetantal xamal ne weesuwul rek yaar yi mu la wax xam lu baax te di ko def xam safaan ba te di ko moytu te lu mu ci mën doon yàlla dong tax mu ne ko mën nga ne sax yaar yooyu xam-xam ak jaamu yàlla moo waral yàlla wàcce téere yi moo waral yàlla yónni yonente yi mën nga ne sax moo waral yàlla sàkk asamaan ak suuf ak li ci diggante bi ci mboolem mbindeef yi fata amal na nga seetantal aaya tey ni yaari laaya fii kitaabillahi ci téereb yàlla bi xas sa tedd na wa jàllate mu màgg ihdaahuma benn ci ñoom ñaar xawluhu mooy wax yàlla bi jàll màgg na zikruhu ak tuddam mu ne allazi yàlla mi nga xam ne xalaqa bind na saba samawaat juróom-yaari asamaan wa mislahunna ak seenum kem minal ardi ci suuf yatanazzalu dana wàcc al amru mbir ma baynahuma ci seen diggante di ta'lamu ngir ngeen xam ne anallah naka yàlla qadirun aji àttan la ala kulli shay'in ci bépp mbir wa anallah ak naka yàlla day qad ahaata peeg na mooy wër na xilman ci xam bi kulli shay'in ci bépp mbir wa kafa doy na bi haadihi l ayati ci bile laaya dalilan ci tegtal xalaa sharafil xilmi ci tedd ngal xam-xam laa siyama rawante naag ilmu tawxiid yi xam-xamu tawxiid alimaamul Xasaali dane xoolal rek ñaari laay yi te seetantal ko bu baax a baax benn ba mooy ba suñ borom waxee ca suuratu talaaq ne man yàlla maa sàkk juróom-yaari asamaan sàkk juróom-yaari suuf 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 salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani hala maahin maal absa wa safar salaatu